doole la ku néew doole ku seetle man gisuguma ñi ma xam man sax xam ñu seet leen Pastef lañ bokk kon li fi nekkoon li ko yées moo nekkaat si réew mi fi mu toll nii ay xaru deer yooyu ay caaxaan la parce que xar boobu sax mën naa ne riba la parce que l'islam waxul loolu l'islam def ne tabaski dafa am ñu mu wax moom ki ko amul yàlla wàccee na la ko mais xar boo demee bay lépp xar pour tabaski ça veut dire que yow sa xar moom mënatul tabaski non loolu l'islam ba ko bañ man l'islam nu mu daax bëgguma ko l'islam nanguwul ngay lebi xaalis pour jënd tabaski l'islam nanguwul loolu lu l'islam nanguwul nag bu ko ay nit jigéen fee ay dem mbooj ba fi mel ne ñu ko war a jànguñu bu dee jàng nañ loolu war nañ xam ne loolu l'islam bëggu ko l'islam bëggul loolu lépp xaalis pour jënd xar l'islam amul fenn fu mu ko wax ñoom loolu ñuy teg noonu loolu ay caaxaan nañ liggéey bàyyi si yi ñuy def bu fekkee li ñuy wax dëgg la si ñoom en tant que état nga dimbali askanam may leen ay xar ñu jënd ay xar maye ko mais pas muy leble xar pour ñu tabaski non loolu l'islam nanguwu ko boo xam-xam yi nañ jéem wax si parce que am na loo xam nag bu ko nit di def nga noppi si yow complice nga lii boom xam-xam yi bu ñu noppee ñoom ay complice lañ lii ay dembooju def diina bañ na ko suñu si diina lañuy wax oustaz bu ko neex na jéem dévier ma l'islam bañ na ay dembooj li mu wax loolu moom man maa la ko wax fii nga dégg ko comme Macky Sall ni mu ko daan defee comme Marième Faye Sall ni mu ko daan defee comme Amadou Ba ni mu ko daan defee comme Farba mi ñu jàpp si prison ni mu ko daan defee comme kenn ni mu ko daan loolu la réew mi soxla réew mi social lañ nekk moo frère réew jàppalante la réew mu jàppalante la Sénégal réew mi social la social dëgg moo fi manqué moo tax réew mi métti waaw Ngor Sall mooy kan Ngor Sall moom mooy kan bañ jox xaalis ba mu waa séddale ay 100 000 dèjà ñoom liñ doon bañ jëm ñi dem xeex ñi la doon xeexal ñooñu ay délinquant lañ ñi dem xeex ay délinquant lañ parce que xeexuñu woon réew mi ñi dem xeex laa wax ay délinquant lañ parce que yàqkat ak sàcckat kooku mënoo wax ne réew mi nga xeexal kon ñooñu buñu jee suñu 100 000 di leen jox loolu ay caaxaan lañ nekk parce que ñoo ko bañoon démb mënuñu ko nangu tey lépp lu baaxoo woon démb du baax tey waaw lu baaxoo woon démb mënu baax tey loolu ay caaxaan la loolu moom bu dee jamaay moo ko def du mun a jamaay moo ko def parce que Ngoné Sall ba léegi waxul tuut président la wax ban président nag ñun xamuñu ko mais ak ku ko mën a yónni nekk si ay caaxaan la nekk ñi ko yelloo xam nañ ko nañ leen ko jox parce que bu sam familial baa ngi nii dafa doon dimbali père de famille yu bëri tey dañ ko nangu joxatuñu si kenn Sénégal yi 50 millions doon joxatuñu si kenn te ñooñu ñoo gën a yelloo nga jox ay jeunesse yoo xam ne nee na ñoo xeex réew mi ban réew lañ xeexal jeunesse bi yàq réew lañ jox ay 100 000 mais pas jeunesse bu xeex réew mi non loolu ay caaxaan la yooyu moom man du ma ko nangu mukk ñun ay ndaw la ñuy liggéey yaaxul état faaluñu état ñun sans état ñun dañuy liggéey mais nañ jàppale jeunesse bu baax bàyyi waay xel jeunesse bu baax fayantoo bi nekk si réew mi tant que dañu si réew mi du dox léegi kenn defaru ko si fayantoo yéen salaam nee na si Ousmane Sonko ne